salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax Abdou Nguer dégg naa dafa demandé liberté provisoire Aliou Cissé maire Mabo ñëw na Pastef jënd na carte Pastef sama gars yi ñu dem seetaani vidéo bi pare ñëwaat léegi. nit ñi man dama yaakaaroon demande liberté provisoire bi Abdou Nguer dugal ma sa bopp man loolu laa yaakaaroon. Abdou Nguer daa dugal liberté provisoire. waaw yàlla nañ ko may liberté provisoire. pour man loolu mooy metti sa bopp. moom bu amee liberté provisoire it bu ñëwee day continuer bu dee day continuer waat di wax daf day delluwaat dañu koy dugalaat prison provisoire moom ci àddunaam yëpp prison provisoire la moom moo war a changer. génn ci yi mu ne ñëw civilisé nee ni mel ni nit ñi. di wax civilisé mais moom nee na du civilisé day génn di wax waxi dof ñu koy dugal ci kaso yi muy dem di péri xale bu war a dem toog lekk suppu kànja yow suppu kànja nga commandé ko. 2 semaines mënoo lekk suppu kànja bi. waaw bu ñu wax mu ne procureur Ibrahima Ndoye. ah man de loolu laa yaakaaroon mooy metti sa bopp. loolu laa yaakaaroon mooy metti sa bopp de. waaw mais yëpp ay metti sama bopp. masa ku ne procureur xam nga ne lii man sama bopp bi tane woon na sax. bi ma waxee lii yaakaar génnee li ma naqari waaye bi nga ma waxee lii ci dugalaat na bopp bu metti sama bopp bi. maa ngi jégalu ay Abdou Nguer dëgg demandé liberté provisoire. ci xale bu toog naan ma substitut du procureur bëgguma ko. procureur Ibrahima Ndoye laa bëgg ñu laal la 1 semaine nga laal liberté provisoire. Badara Gadia toog ca télé ba naan Abdou Nguer am nga ndam man ñii barke Serigne Touba ba damay toxu Sénégal ay su ma continuer nii duñ def émission bu normal maa ngi commencé tàkk nga ni Badara lu mu wax man loolu rëcc na ma de. waaye ñi dañ yabaate waaye alaaj barke Serigne Touba xanaa mënuñ maa may benn affaire man loolu rëcc na ma de. teg naan Abdou Nguer am nga ndam sa mag sois fier héros nga xam nga ne ñii te moom kenn te moom rakkam xaw ma nu mu tudd joué katu acteur film ba am na benn rakk buy joué film moom ma waaw moom moo joué 4 fantastique xaw ma 3e fantastique ba ñoom émi boobu Samir du Samir de keneen ki la Doudou fait des vidéos Samir la Doudou ak keneen ki ak Malcolm keneen ki mooy rakku Badara Gadia bi waaw moom ma nga jël rakkam di ko solol yu rafet civilisé di ko teg ci kanamu otoom dégg na ma bàyyi ma dossier sax liberté provisoire kii bii nii garaawul lay politique dégg nga askan wi laa bëgg yóbbu ci état da leen da dimbale askan duuma kuy xeex nguur lii nii la Ousmane Sonko xam ci Pastef Bassirou Diomaye Faye xam ko Samba Dana xam ko dégg nga kenn ku ma tane Pastef am c'est-à-dire léegi officiellement da nga Pastef nu may def yàlla ñu fi teg yow ku yàlla joxañ nga ne doo nuñ koy waxee sax ki mi waaw boo fecc dootoo fecc di ba mukk yàlla ñii la texu réew mi te nag ba ma juddoo léegi maa ngi doog a am carte parte de amul benn parte boo xam ne Sénégal mos naa am carte bu mooy carte parte parce que li booy bañoon may dugg ci parti bi laa leen bëgg a war na mayal ndongo mbaa mu tibb ak dooleem rek kenn koo xam ne nii du Ousmane Sonko Pastef laa bokk de mu ngi nii leer nañ carte yi la Ousmane Sonko am moom la Bassirou Diomaye Faye am moom la keneen am moom la kon tey monsieur le maire bu Mabo bu ñu doon compte mairie yi yan mairie nekk si Pastef tey mën nañoo wax officiellement mairie Mabo waa Pastef waaye mairie Mabo keroog ba Pastef gagné keroog laa leen ko jox man ku ma xam mën a vérifier fu ma mos a nekkee di wax ci nguur dara man Mabo lay représenté man Macky Sall la bi mu dalalee maire yi ba ma jëlee sama kàddu dama ne Mabo mu yónni yàkkamti man bëgguma ku ma may oto bëgguma ku ma may xaalis man ku ma jàppale ci Mabo rek te li ngay gis nii amul benn politicien bu mën a toog ci réew mi na mos naa may ëlliw 100 000 francs amul Ablaye Seydi Sow Mabo rek laa koy wax kon li askan ci keneen ministère bi ma xamoon te mu may ma ambulance bi Doudou Ka Mabo rek laa koy wax ministère yu bees yi Mabo rek man daal Mabo man soxlaay Mabo rek man amul benn Sénégal koo xam ne nii xam nga ne ministre Aliou Sow ñëw na fii ci fële ma ne leen bëgguma kenn ku ma may dara man ku ma jàppaleel Mabo rek waaw Mabo xam ay courant Mabo xam ay ndox xam ay hôpital alhamdulilah Mabo xamaale na 4 hôpital
te ñaar laa fi fekkoon te Maabo war naa am Simbara hôpital màkk saa kumba te loolu dafa war a ne dégg nga jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Aliou Ceesay dégg ngeen li nga xam ne loolu lañ wax Abdou Nguer xanaa du moo nekk di demander liberté quoi liberté provisoire man dama yaakaar ne Vito day soob quoi day tooñ noonu quoi mais yaakaar naa loolu du dëgg quoi Abdou Nguer bi nga xam ne moo fi nekkoon naan dama yaa xam di gars yi nañ ma jàpp dama yaa xam di jàkkaarloo procureur bu wax ko samay dëgg di wax di xataraayu fii nii xanaa du moom tey jii nii moo fa nekk di ñaan ay liberté provisoire quoi non du Abdou Nguer gars yi dañuy tooy rek mais xibaar boobu noonu man gëw ma ko quoi dese naa ko gëm sama gars yi est-ce que gëm ngeen loolu yéen Abdou Nguer ak ni mu nekkee jàmbaar ak ni mu amee fit Abdou Nguer boobu noonu tey moo wàcc ba ci suuf naan day ñaan ay liberté provisoire quoi Abdou Nguer non loolu mënul nekk une semaine la fa def xaw ma 2 semaines kaso ba neexalul kenn xañ la sa liberté moo gën a yées sama gaay jub rek moo am solo quoi di wax loo xam di dox loo xam boo tëddee nelaw quoi pourquoi ñi nar a nekk fii ci bitti rek di wax lu ñu neex quoi ba kañ mais kuñ ci kepp bu tëj la fële da nga wax lu leer fii ngay nekk ci bitti rek di gayndelu fii ngay nekk di gayndelu ci bitti mais buñ la yóbboo fële da nga doon ginaar far force foofu amul li am fee bokkul ak li am fee ci bitti de boo nekkee ci bitti nag mën nga xataraayu mën nga saaga mën nga kii di yaa xam di mais boo demee fële cocc ngay def sama gaay comme ni ma loon ko waxee rek jub moo am solo quoi jub dégg ngeen vidéo di tooñaale Badara Gadiaga sax mais Badara Gadiaga moom mooy Abdou Nguer mooy Badara Gadiaga waaw convoqué nañ ko nag dégg naa tamit plainte nañ Badara Gadiaga ci affaire sàcc BFM bi nga xam ne sàccoon na ko BFM dégg naa plainte nañ ko ci mu war a dem moom tamit jàkkaarlu yoon yan nañ ko fa téye rek moom tamit mu yaru ndax gars yi dañuy yaakaar ne gouvernement bi fi nekk nii xaw ma ay yambar leen jàppee xaw ma ay tàppet lu leen neex wax lu leen neex kii quoi Badara Gadiaga yow yaa njëkk a luubal yow sàcc bu mag nga yow mi luubal def say njuñ njaaj ba am say BFM bëgg a nekk fii di rey nit ñi suba ngoon quoi dañuy sonal mel ni yow yaa moom nit ñi damal nga leeral loolu noonu sa plainte boobu noonu damal nga wuy ji après nga leeral lan nga def ba njuñ njaaj ba lijjanti sa BFM noonu la fa demee Aliou Ceesay ñëw na Pastef alhamdulilahi rabil alamin kon instant bii nii Pastef am na dof am na comédien am na intellectuel am na ay nit normal quoi Pastef instant bi lépp la boole man gisuma woon Pastef ay comédien quoi mais léegi gis naa benn comédien ñëw dugg Pastef muy Aliou Ceesay quoi Aliou comédien la quoi ku nekk xam na ne Aliou comédien la même day politique maire la ci dëkkam Maabo mais même temps comédien la boo déglu ay waxam rek da nga xam ne kii comédien la quoi xaw ma comédien la xaw ma noonu la mel quoi carrément mën na bañ a nekk métier mais bu waxee nga xam ne kii comédien la quoi comédie lay def yéen a ma gën a xam noonu la fa demee Aliou Ceesay kon bienvenue dalal ak jàmm ci biir Pastef waaw gars bu leen ko xatal may leen ko jàmm affaire yooyu noonu ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi woote Pastef naan Pastef laa bokk patriote la affaire yooyu koo ci laaj ana sa carte bu la wonul carte d'identité du la won benn carte amuñu ay carte Pastef ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi mbubboo Pastef amuñu carte Pastef ki nga xam ne dafa ñëw tey am carte Pastef tey kooku jàmbaar la yaakaar naa ne li nga xam ne loolu la gis ci Pastef bu dugg biir Pastef dina ko fa am yal na ci amee ndam quoi yal na ci amee ndam yal na ci amee yokkute loolu lañ koy ñaanal quoi Aliou loolu lañ leen ñaanal bu baax a baax moom borom baax la quoi xolam bi dara nekku si gis ngeen ki ko xaañoon sax ci bët bi mu génnee nee na ko baal naa la affaire politique la woon mais nee na baal na ko ci xol bu seddu guy mais fokk yoon def liggéeyam baaloon na ko mais terewul yoon dafa woo kooku noonu teg ko si yoon noonu la fa demee Aliou moom ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax gars yi bëggee naa leen abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo